salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax mbokki waa réew mi yépp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di leen balu àq bu baax ci coono yi ak jot gi ngeen di jël ci seen waxtu di ñu ko jagleel di ñu déglu ñu sukkandiku woon nag ci waxtaan woo xam ne rek yetti baat yu sëñ bi waxoon la ñu déggee ko ci sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal di ci góorgóorlu nag di jéem a waxtaan ba xam ndax doxinu jamono feeñal na lu demee noonu te gis ngeen borom alal yi ak alal ji ci boppam fi mu jaar ak diine yi rawatina diine ji nga xam ne mooy diine ji sës ci diine yahud yi muy diine catholique ba lu ñuy wax ay société secrète juddoo ci ba nguur ya nga xam ne ñoo fa amoon te tege ci diine yàqu buur ya nga xam ne itam ñoo daan déggoo ak niti diine ya seen nguur ya daanu kër société secrète yooyu itam nekk barab yoo xam ne ku ci dugg rekk xëy na njëlbeen gi dañ lay wax ne lii lu mën a ànd ak diine la waaye boo doxee tuuti di nga tàbbi ci ay théorie yoo xam ne ci wàllu dialectique mooy li boroom xam-xami arab yi di wax ilmul kalaam dañuy mujj rekk génne yàlla ci seen dund dal di koy teg nële su ko defee kenn dootul xam ci ban diine lañ nekk bu dul diine boobu di société secrète nga xam ne yeneeni yëf la ñuy jaamu weneen doxalin la ñuy doxal waaye dara dëppwu ci ak diine su ko defee nag mu teg ca baat boo xam ne it dane tubaab dana fi jële lislaam mu waxee loolu nag loolu itam lu tax lislaam am jafe-jafe ci dikk gi nga xam ne moom la tubaab yi dikk ci nun mooy réew yu mel ni France wala Angleterre dañoo nekk ay réew yoo xam ne dañoo bëgg a yaatal seen nguur ci ay dëkk yoo xam ne ak suuf yoo xam ne doole lañu ko yilifee loolu moo leen indi Afrique moo leen yóbbu Asie ak fépp fu ñu dem rekk moom li tubaab di wax impérialisme waaye laata muy am ñoom aristocratie ya ñu amoon daanu na ba ay régime yoo xam ne juddoo ca nekk ay régime yoo xam ne dafa nekk révolutionnaire républicaine loolu nag moom lan yenu indil nu ko waaye dëkk yi nga xam ne mooy ñun sunu dëkk yi ñoom biñ fi ñëw jéem nañoo góorgóorlu lànk seen kilifteef waaye terewul la ca jiitu mooy lenn ci kilifa diine yi nga xam ne daan nañu yilif gox yi nekkoon di fa àtte ci wàllu diine ñu rey ci ñu bari rey ci kilifay aada yi nga xam ne ay buuri aada la woon ak cosaan
laata daal ñoom ñuy wax ne loolu ñuy wax pacification def nañu ko ba mën a tëral dëkk bi ci loi yoo xam ne mooy seeni loi fàdd nañu lu bari ci ay kilifa yoo xam ne ci Afrique ñu amoonu ubbiku ci wàllu diine lañu woon ak ñoo xam ne jàng nañu xam-xamu diine ba mokkal ko donte jiituwuñu sax te itam ñoom fekkoon nañu ci Afrique ñu am ay cosaan ak i aada waaye Afrique gii ñu ñëw sax li ci ëpp fekkoon nañu diine dugg fa dugg goo xam ne ba yaatu fa sunu réew yi nga xam ne ay Sénégal lañu bi ñu amee atum junni ak lu topp rek fekk na lislaam dugg fa léegi nag tubaab yi doole ji ñu indi ñoom indi ko ci wàllu politique indi ko ci wàllu soldaar faagaagal lu bari ci sunuy kilifa jaay ñu doole itam ci la ñu tëralee nag loo xam ne léegi moom la ñuy wax les lois de la république booba ñoom loi yi ñuy àttee ci seen réew mii moom la ñu indi foofu di ko àtte ci la ñu woo kilifa diine yi daan àttee muy sëriñ si ñu tere leen ko xamal leen ne leen amatul benn loi buy dox ci réew mi bu dul charia bi nga xam ne moom mooy bi ñu tëral ñun muy sunu loi yi bopp waaye bu dee chariatul islam wala beneen yoon loolu moom ku ca àttee moom dinañu la fitnaal par exemple dëkk bu mel ni France moom bi muy ñëw fekk na Jules Ferry moom dem na ci assemblée bi waxtaan ak ñoom waaye laata moo dem xam ngeen ne li ñuy wax conférence de Berlin mi ngi am le 28 juillet 1885 bi muy amit maanaam ña fa daje di saytu mbirum suuf soo xam ne Afrique la tudd 30 millions de kilomètres carrés la ñi koy saytu di ci waxtaan amu ci kenn ci ñoom ci yooyu jamono ku mës a dëgg tànkam Afrique xamuñu fenn foo xam ne am réew tàmbalee na fa wala yem na fa wala aada wala cosaan wala askan xamuñ ca dara lu dul tiim kartu Afrique séddoo ko bañ koy séddoo itam ca la ñu wax sax ni ndax Jules Ferry moom moo wax ne fekk anglais yi ak ñenn dañoo bëggoon ñuy def libre commerce ci biir Afrique waaye Jules Ferry moom dafa ni képp koo xam ne xeex nga ba gañe ba xam ne fii moom ñëw nga ak sa doole wan leen ne fii maa leen yilif léegi lépp lu fay am ci ay dogal wala commerce wala tëralin day aju dong ci métropole bi nga xam ne moom moo la yilif bi mu defee lool nag ba daal di dem ci chambre des députés bu France daf leen wax ne leen maanaam ñun sunu yaatal ubbeeku jëm ci li ñuy wax dëkki Afrique yi wala yeneen dëkk yi ñu bëgg a coloniser dafa nekk loo xam ne maanaam système politique la ak économique ñaar yooyu la jëkk a wax maanaam sunu wàllu politique moo ko laaj ak loo xam ne itam sunu wàllu koom-koom daf koo laaj ndax dees na ko lëkkale ak yett yi mu wax mu ne yett yooyu mooy maanaam économie ak li ñuy wax civilisation nee na mission civilisatrice la de la plus haute portée loolu la wax ak nekkit loo xam ne patriotisme moo ko laaj kon ba léegi xalaatuñu ne fañ jëm ay nit lañu fay fekk loolu moom daa mel ni bokkul ci seen xalaat bi ko defee nag moo wax ne itam ñoom soxla nañu ay débouché ci concurrence bi nga xam ne léegi àddina bi am na ko te ubbeeku nañu te marché international yi tamit dafay nekk loo xam ne ñun bu ñu tàggatee réew yooyu nga xam ne ci la ñu jëm bu boobaa it day nekk marché boo xam ne ñoo ko moom lu ñu leen jaay danañ ko jënd waaye mi ngi aju ci yar bi ñu leen fas yéene yar rek mu daal di wax ne les races supérieures ont un droit vis-à-vis des races inférieures et je répète qu'elles ont le devoir de civiliser les races inférieures loolu moom
maanaam race supérieure yi maanaam xeet wi gën daal wi nga xam ne moo féete kaw nga xam ne ñoom loolu lañ jàppee seen bopp dañu wax ne maanaam dañoo am xàq ci kaw xeet wi nga xam ne jàppewuñ leen sax ay nit muy ñun wax ne itam warteef la ci ñoom ñu ñëw ci ñun ngir def ñu ay nit ngir yar ñu yar boo xam ne danañ ci am jikko ak aada ak yelleef yoo xam ne nit noonu lay comporté woo léegi nag ci la ko Clémenceau sax wax ne ko lii ngay wax nii maanaam ay pexe la c'est douteux am na beneen député français bu ñuy wax Camille Pelletan daf ko ne yéen naka ngeen bëgg yare ñoo xam ne bu ngeen leen di bëgg a yar da ngeen di dem yóbbu seen ay canon di leen faat di leen fetal di leen rey ba ñu dem ba nga xam ne amatuñ benn pexe léegi nag laajoo leen seen xalaat lijjantiwu leen sax ba xam ndax ñooñu bëgg nañ wala bëgguñu waaye daal seen doole ju bari ngeen fay yóbbu ak seen fitna jëflanteeg ñoom loo xam ne moo yées li ngeen di wax ne ñoom ci lañu ne ndax yéen barbari ngeen fay yóbbu su ko defee nag waaye moom day mu wax leen ne leen lii nga xam ne mooy expansion coloniale moom li tax ñu koy def mooy dañuy défendre ay liberté waaw mu wax leen ne leen maanaam république bi nga xam ne ci la ñu nekk ñun bi ñu koy taxawal xeex bi nit ñi xeex ngir am àq ak yelleef ci 1895 yéen lii ngeen yëkkati bëgg koo jëmale Afrique ngir dem toroxal leen duma leen jaay leen doole dafa mel ni dëppoowul ak la nga xam ne moo taxoon nit ñi xeex ba Sénégal moom boppam waaye gis nga ne kon ñi nga xam ne dañoo mel ni bi révolution yi di am dañ jàppoon ne c'est noble te nekk ci société secrète yi moom la ku mel ni Lénine wala Napoléon di wax ne c'est un tas d'idiots ay dof lañ yoo xam ne dañ leen di dugal ci mbir moo xam ne xamuñu dëgg-dëgg mbir moomu lu ko tax a jóg ndax projet yi nga xam ne ay projet kabbalistique la ñoom dañ koy dugal ci franc-maçonnerie ñu seet ko saytu ko ba noppi nag door koo teg ci loge yi nga xam ne ay loge ordinaire lañu buñ ko tegee ci loge ordinaire yooyu nag mu door a wàcc ci ñi nga xam ne mooy njiiti politique yi fekk na tëralin la boo xam ne mbirum seytaane rekk la dëgg-dëgg mooy li ñuy wax le projet talmudique maanaam yahud yi ñoom li ñu tëral nga xam ne bëgg nañu lu dul ñoom seen diine ñu yàq ko loolu dañ koy jaarale ci li ñuy wax benn élite mondiale boo xam ne ci biir ay société secrète la ñuy nekk société secrète yooyu nag lu ci ëpp ci ñun li ñuy tudd ci sunu réew mooy franc-maçonnerie waaye du société secrète yépp franc-maçonnerie la am na yeneen occultiste yoo xam ne ñoom dañoo nekkoon ay société secrète gannaaw gi dañuy dem di lëkkaloo ak franc-maçon yi nga xam ne day nekk benn mbooloo waaye ñoom ñépp nag li wér te wóor mooy ñi koy jiite moom maanaam li ñuy jaamu mooy Lucifer seytaane la boo xam ne boo xoolee li muy tekki mooy maanaam ñoom dañu wax ne être de lumière la waaye seen lumière boobu daal xam naa ne dëppawul ak bii nun ñuy séntu ci leerug yàlla ay politiciens la ñuy nekk ay hommes d'affaires ay religieux ay intellectuels ay journalistes ak niti showbiz bi ñu ci ëpp dañuy daje ci biir kër yooyu di fa waxtaan bi itam toile de fond bi rek waxoon nañu leen ko au départ mooy li ñuy wax l'humanisme nga xam ne nit ñi dañoo jóge ci soumission boo xam ne diggante doomu aadama bi ak yàlla la
tëralin boo xam ne itam nit ki dialectique bi mooy diggam ak boroomam nan la ko war a jàppee ak lan moo jomb ci wàllu yàlla lan moo sax waaye léegi mu nekk dialectique boo xam ne nit ki ak boppam la su ko defee mu mel ni philosophie boobu dafa génne yàlla ci xel ak xolu nit ñi tàmbalee ko nag ci li ñuy wax chose publique ba noppi door a àgg nag ci li ñuy wax chose privée ñaar la yoo xam ne bokkul république bi mooy li nga xam ne moom la ñu ñëpp bokk waaye république révolution yi nga xam ne ñoo ko jur baatub révolution ci boppam maanaam mi ngi bàyyeekoo ci latin dafa mel ni rek li muy tekki mooy delloosi dara la ngay delloosi nag bañ koy njëkk a utiliser mooy révolution bi nga xam ne moo delloosi woon monarchie anglaise ndax booba Oliver Cromwell àndoon na ak ay soldats ñu rey Charles Ier ba daaneel doomi buur ya léegi nag ña jógoon ngir xeexaat ba delloosi doomi buur yi loolu ci la baatub révolution njëkk a nekk loo xam ne jëfandikoo nañu ko ci politique yu moderne yii ba léegi nag ci bu dee moderne bi day nekk loo xam ne day fekk régime politique bu nekk en place mu daaneel ko daaneel bu bette te ci doole lay jaar ñu nekkit nag ñoo xam ne dañuy daldi soppi gu gaaw te am doole tëralinu réew ma te it mu yebbeeku nag ci diggante nguur gi ak nit ñi waaye day mel ni groupe nit ñoo koy jiite toujours ñooy waxtaan lijjanti dugg génn ci loo xam ne du doon lu feeñ ba dem nag ba nga xam ne yëkkati nañu ko ba daaneel li fi nekk ñu door a nag wëlbatiku nag mu mel ni nit ñi dañuy jékki-jékki rek yem ci mi ngi tàmbalee ci boo xoolee mooy Boston Tea Party bi ma jëkkoon a wax ak li ñuy wax révolution française bi yooyu yëpp xeet yooyu la waaye xalaat bi nga xam ne nit ki daf ko jëmale ci boppam ci wàllu spiritualité nga xam ni moom xalaatam jëm ci yàlla boroomam mooy xalaatam jëm ci boppam rek ndax génne nañu yàlla ci wàllu philosophie tamit boo xam ne anglo-saxon yi ak français yi ñoo ko séq nee na loolu mooy li nga xam ne lu ci bëri ci la ñuy sukkandiku ba tëral loo xam ne ci xelu nit ki mën naa jub ba mu jàpp ne lii lu mën a wuutu diine la lu mën a wuutu yàlla la léegi nag yàlla mi nga xam ne moom moo daan nekk au centre du débat nga xam ne moom la ñuy waxtaane daf fay daal di jóge nit daal di nekk foofu nag loolu moom mooy expression bi nga xam ne mooy gën a leeral humaniste mooy nit ki ci boppam xam-xam mi ngi tàmbalee ci yittewoo boppam rek dootul doon yittewoo boroomam wala jéem a xam boroomam déedéet moom nit rek ko ñor waaw ñaari événement nag yii nga xam ne moom laa tudd léegi mooy révolution bu Amérique ak révolution bu France yaakaar naa waxoon naa leen ne George Washington mi nga xam ne moo jiite bu Amérique bi moom franc-maçon la te ñamu ko àndaloon it ci loolu lañu nekk ñooñu itam ñooy damm nag kàttanu empire britannique bi nga xam ne ñoom ci seen biir dina am ay yëf waaye yëf yi du tee ñoom ñoo bokk idéologie rek nga xam ne idéologie bi humaniste su capitaliste dafay toujours nekk loo xam ne boo ko seetee ña ko jiite ci dëkki Europe yi diggante protestantisme ak franc-maçonnerie ci lay jóge ndax protestantisme mooy ñu am lu leen naqari ci diine catholique te lañ cay kaas dëgg la làbbe yi ak jàngu bu mag bi génnee leen dàq leen ñacca nga xam ne nag dañ ciy juddoo daanaka duñu xam dëgg-dëgg lan mooy seen diine moo tax mbir yi day jaxasoo ci ñoom ñooñu nag ñooy jiite politique bi nga xam ne moom ci àddina bi fii ñu toll
ñoom ñoo ko jiite. bi ñu dammee li ñuy damm ci wàllu Amérique ba noppi nag Amérique moom lañ fa créé mooy li ñuy wax le rêve américain. loolu nag finalité bi mooy nit ku bari alal, maanaam Amérique nit mën na faa ñëw yorul ñaari dërëm waaye mën naa dem ba alalam du jeex mukk. loolu moom la ñu def idéal, nga xam ne réussir ci Amérique mooy am alal. amul beneen système boo xam ne noo mën na def nag baax na alal ji bari rek. bu dee révolution française nag ñoom bi nga xam ne dañoo jël Louis XVI rey ko, te waxoon nañ leen ci njëlbéen ga ba ñuy baptiser Clovis, dañ leen waxoon ne France dañ jàpp ne mooy taawu jàngu bi. bi mu dee ab taawam nag, buuru France day mel ni ku toogal Jésus-Christ ci biir français yi. moo tax bi ñu daggee boppu Louis XVI nga xam ne moo mujj doon buuru France, dañoo jël bopp bi di wiccax deret ji ci kaw nit ñi ngir won leen ni leen bu fekkee bopp kii mooy bopp ki nga xam ne moo dox diggante yàlla ak yéen ci wàllu àddina, loolu moom jeex na tàkk. ca la itam maanaam cëru doomu buur daanoo ak cëru nitu diine, maanaam lu dul ñi nga xam ne ay nitu diine lañu woon te nangoo jibbulu ci république bi. nga xam ne clergé bi moom bu dee bu authentique bi seen diggante dagg na. waaye nag day culture chrétienne française bi nag ñoom dañuy continuer ci loge maçonnique yi di ci liggéey ba nga xam ne église bi nit ñi dañuy génn di dem ba léegi église yi moom boo ubbee dootoo gis nit kuy jaamu yàlla ci diine jooju moom day daal di jeex tàkk. boo gisee jamono yi mu ëpp doole sax mooy jamono yi Napoléon Bonaparte, ndax Napoléon louveteau la, mooy li ñuy wax doomi franc-maçon. gannaaw gi nag moom ñu daal di koy initier mu nekk koo xam ne moom bi mu jiitee France li ëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon ay ñoom Cambacérès ak yooyu ay góor jigéen lañu woon ak xeetu nit yoo xam ne maara deytaali ci ak mbon fa mu yem. te it moom moo ci gën a ràññeeku. ki ñu leen waxoon ne mooy Francesco Miranda te dëkk Venezuela, ñu wax leen ne leen turam mi ngi ñu bind Arc de Triomphe, moom moo yóbbu idée révolutionnaire yooyu Amérique latine. bi mu demee boobu empire espagnol bi nga xam ne Philippe II moo ko yilif daanaka ca la tasaaroowee. beneen révolution bi nga xam ne it moom lañ leen wax mooy bolchevique, waaye it idée Karl Marx yi moom la Lénine jël doxal ko ba ñu tas Russie. donc république yépp ci ay idéologie révolutionnaire lay juddoo, waaye gis nga idéologie révolutionnaire yooyu ay totalitaire lañu. idéologie yi dañuy bëgg maanaam àddina sépp di ko doxee. mooy capitaliste, mooy nazi tamit, ndax démb ñu ngi leen doon wax li tax Hitler jot ci Allemagne, ak nationaliste, ak socialiste, ak marxiste, ak démocratique. yooyu yépp day nekk ay idéologie yoo xam ne tubaab yi dañuy jóg nag di ko jéem a tasaare ci àddina bi. waaw su ko defee nag ba tey ki ñu leen tuddoon ci Amérique muy Rockefeller, nga xam ne waxoon nañu leen ni leen dafa contrôler woon secteur bi ñuy wax secteuru pétrole. ñoom nag dañuy daal di dugg léegi ci li ñuy wax gannaaw homme d'état yi nga xam ne noo nekk ci kaw, day am yeneen xeetu nit yoo xam ne mooy homme d'affaires yu mag yi. dañuy dugg ci wàllu garab yi, ndax ñoom bu ñu amee xaalis, moom Rockefeller li mu def mooy dafa xool ba xam ne secteuru santé bu fekkee garab dafa nekk garab boo xam ne d'origine naturelle kese la, kenn mënu koo breveter. moom moo tax ñu bari
garab yi ñuy naan daanaka ay goudron ak ay résidus pétrole ak lu nee ciy ne mais yooyu garab ñooy am ay brevet su ko defee benn groupe de presse boo xam ne bu espagnol la ñoom ñoo koy jàllale information yi nga xam ne mujj gi brevet yi yëpp ay Agfa ay Bayer moom la ñuy wax IG Farben moom la créé mooy Big Pharma rek toujours nit ñi di ko wax mais ay cartel la yoo xam ne ay carteli garab la ñooñu Hitler mii ma doon wax ci ñi ko financé ba ñu jot nguuru Allemagne ci la bokk ndax boobu ñu ngi xeex ak Rockefeller mais ñoom bi Hitler daanoo Rockefeller dafa jënd labo IG Farben yëpp fexe ba bi ñu attee gaa yi Nuremberg atte ba yàggut ñu génn ndax moom boobu da leen a soxla woon kon maanaam wàllu santé dangay xam ne santé moo ëpp njariñ rentabilité mbiru oto ak chimie ak aviation yëpp boo leen boole santé moo leen ëpp doole boo xoolee nit ñi liñ jaaxle ñaan borom alal yi di ñu dugg ci affaire garab yi ay ak vaccination yeeg yooyu vaccination tamit noonu la dangereux ndax boo xoolee maanaam OMS nga xam ne mooy organisation mondiale de la santé ñoom dañoo waxoon ne pandémie dafa am benn définition mooy dafay nekk loo xam ne day wàllante à l'échelle mondiale ak nag it wàlle bi day ànd ak muy rey mbooloo mu bari mujj gi nag ñu ne léegi pandémie mooy tawat soo xam ne day wàllante ci àddina sépp daal di fay yem su ko defee bu reyee ak bu reyul itam gaa yi mën a daw nag léegi dugg ci li ñuy wax vaccination yeeg yooyu ndax philanthropie moom diine la ci biir mbir yi boo xoolee Rockefeller Bill Gates George Soros ñooñu fondation yi ñuy créer nit ñi defe ne maanaam boo créer fondation buñ ne yow joxe nga 1 milliard ak sa fondation dañ naan ku baax la nangam déedéet lépp loo xam ne génn na ci alal ci seen fondation yooyu ñoom seen société yu mag ya nga xam ne moom la ñuy liggéeyee buñ demee ba war a génnee nag impôt fay ko état bi lañ joxe woon ca fondation ya loola ñoom dañ ko ciy génnee dañ leen di wax ne leen loolu génnee leen ko ci nga xam ne kon toujours ñoom ndax kenn mënta def te yàlla tax te gëmuloo yàlla kenn mënta def te yàlla tax te doo jaamu yàlla kon ñooñ seen alal yooyu moom mënuñu koy dépenser noonu sa njortu may la ne ñii maanaam dañoo baax yàlla tax te ñoom ku mel ni ay Rockefeller ay Bill Gates ak xeet yooyu fi ñu jaar ba am alal maanaam toroxal nañu mbooloo mu bari mbugal nañu mbooloo mu baree faatu na ci seenu liggéeyukaay te ñàkk guñ leen ñàkk toppatoo wala ñàkk guñ leen ñàkk defal lu baax wala salaire yu bon moo tax ñooñu dee wala ñooñu torox kooku nag bu wëlbatikoo génnee 1 milliard wala 2 milliards di la ko jox waaye xam nga ne kooku joxu la te yàlla tax am na lum la naral moo tax homme d'affaires yu bari organisme yi ñuy créer ci biir conflit yi xeex yeeg yooyu yëpp ñoom ñoo koy organiser léegi nag boo xoolee daanaka am na baat boo xam ne day ñëwaat tamit ndax bi ñuy créer Société des Nations wala ñuy créer ONU wala OMS wala Conseil de sécurité wala Banque mondiale wala FMI wala FAO yooyu yëpp dañ ne woon mission humanitaire lay am buñ ko créer nag nga xam ne day nekk ay tampon day gérer ay conflits yoo xam ne parce que ñoom ci seen biir ak fi financement yi di jóge ñoom ñoo leen di financer xam nga boo xoolee Organisation des Nations Unies financement yi ba démb rek président Amérique bi mi ngi menacé OMS kon bu fekkoon ne dërëm bi Sénégal di joxe moom la Amérique di joxe kon bu ko menacé it moom nga ñam ndax yoonam nekku ci waaye yii yépp ngay dégg ñu naan la diw fonctionnaire international la daanaka li ëpp sax ci fonctionnaire internationaux yi ngay dégg ñuy jiite ay ONU ak yu demee noonu dañuy nekk ñoo xam dañoo jóge ci pays du tiers monde yi
mooy ñoo xam ne foo leen bëgg a awale ñu aw fa, loo leen bëgg a defloo ñu def ko, loo leen bëgg a waxloo ñu wax ko. nekkuñu ñoo xam ne dañuy jóge ci pays yu am doole pour buñ leen bëggee bañ loo ñu bañ loo leen, wala ñu xam li xew dëgg-dëgg. pays tiers monde rek la ñuy jël, ay Ban Ki-moon nag ay Kofi Annan ak xeet yu demee noonu. loolu toujours noonu lay demee. kon finance banque mondiale ak ay ONU ak xeet yu demee noonu, financier yi nga xam ne daal ñoom ñooy doxal àddina bi moom, boo xoolee Rothschild, Rockefeller, Bill Gates ak yeneen chef d'État, ñoom dañuy créer ay fondation ak di ko promouvoir. ak Alfred Milner mi ma waxoon ca njëlbeen nga Angleterre, ak nga xam ne moom Cecil Rhodes moom it moo ko jàppale mu créer ba yii yëpp ngay gis. Lionel Rothschild, Bush Rhodes sax président américain boobu, Bill Clinton d'ailleurs ci la amoon ba ñëw. Bourse Rhodes américain moo koy am, ak allemand ak anglais. ku ko am da ngay fële ngay jàngee Oxford. bourse boobu sax ci la Cecil Rhodes ci la ñu joxoon Bill Clinton ba mu jàng Oxford, ba mujj gi mu nekk ñoom it dañuy teel a jël ay nit. waaw terrain bi nga xam ne itam ci la ONU nekk, siège ONU, moom Rockefeller moo leen ko jox. ak ay yenn hôpitaux yeeg centre de recherche de la médecine yi ak yenn brevet yépp mi ngi bàyyeekoo ci liggéeyu Rockefeller, koo xam ne pétrole moo di liggéeyam. donc philanthropie moom, philanthropie étatique bii ngay dégg, nga xam ne mooy bor fi mu ne bor bi ñuy wax naan nañ ko jéggal Afrique ak yooyu yépp day am après lu muy jur rek. donc ba pare bon toujours dañ la koy, ñoom li ñuy def en fait dañ koo nëbbul, mais ñun ñoo ko dul dégg. parce que tey bu ñu taalee guerre fi barab, léegi dañ fay yebal ay mission humanitaire. waaw nga xam ne kon ñoom ñu ngi wax yu leer, mais ñun ñoo ko déggul. organisation non gouvernementale yu ci bëri ñoom it day nekk benn Médecins sans frontières, Croix-Rouge, Croissant-Rouge, Oxfam, duñ jeex, mais ñooñu ñëpp ñu ngi ci humanitaire. kon dafay mel ni rek ay yoon yu bari yoo xam ne dañ koo créer ci seen biir mbir mii, waaye toujours mission bi da ngay dégg ñu ne humanitaire. maanaam baat bi ñuy indi rek moo lay won ne ñii kon ci idéologie boobu ci la ñu nekk. waaw waaye nag ñun duñu xool, duñu déglu, duñu bàyyi xel, dañuy xool nii rek. comme tey ni ma ko waxee woon sama benn xarit ne ko Hollywood lu muy tekki nëbbuñu ko, dañ ko bind teg ko ci kaw montagne bi ñépp di ko gis, waaye yow sa xel du ci dem. mais c'est le bois sacré Hollywood. nga xam ne mooy professeur d'histoire u Amérique. Hollywood ñu lay wax ne la lañu fay jàngaleek lañu fay dawal ak lépp toujours film la yoo xam ne rek mooy fi xeli nit ñi bëgg ñu tollu fa. mu ngoog cinéma bi mooy professeur d'histoire u Amérique. pourtant film biñ lay tegal dañ naan la ci écran lañ la koy tegal. buñ la tegalee film ci écran rek, boo gisul écran tax, luñ lay nëbb écran tax. nga xam ne kon yow liy génn ci écran bi nga di ko xool defe ne daa am luñ la bëgg a won, day am lu ñuy def ci sa biir xel ba yow dootoo jëfandikoo sax sa xel. information bi non tey laa ko dégg télé, wax nañ ko ci télé bi, wax nañ ko ci rajo bi, amul xalaat, amul gëstu. nit ñi sax tàyyi nañoo jël seenu téléphone woote pour xam ndax information bi wér na wala wérul. télé bi bu ko waxee rek alhamdulillahi rabbil alamin noonu la demee, bu ko rajo bi waxee rek noonu la demee. te loolu lépp culture la boo xam ne
dañu ko jàngal ba mu fi ne mokk na rumbax ci sunuy bopp. amatul toog xalaat, amatul dara, taluloo ko, doo ko vérifier, doo ko lijjanti, doo ko toppatoo. yow daal na génn ci télé bi, na génn ci rajo bi, nga gëm ko. te groupe de presse yi may wax yépp ci àddina bi, organe de presse yu mag yi yépp, ñii nga xam ne ñooy industriels yi, ñooy banquiers yi, ñoom ñoo ko moom. ñoom ku ñu bëgg a yàq ci àddina dañ lay yàq ci presse bi. seen presse officielle yi léegi sax presse officielle yi dañoo am ay branches ay secteurs yoo xam ne dañuy def lu ñuy wax fake news. dañuy jékki-jékki rek envoyé benn information boo xam ne dara du ca dëgg, waaye ñoom it ñooy wëlbatiku indiwaat nag information ba nga xam ne moom lañ bëgg nit ñi gëm ko, ne leen les fake news la, gëm leen di. mu mel ni ñun nag daa am lu ñu takk sunuy bët rek ba mënuñu koo gis. te ñii ma tudd ñépp nag, ñoom ñépp ils sont tous homosexuels autant qu'ils sont. ñépp maanaam ñii ma tudd ñépp ils sont tous homosexuels. ñoom ñépp itam ci ay loge maçonnique la ñuy bokk yoo xam ne ay occultiste lañu, ay sataniste lañu. kon ñooñu mënuñoo def lu baax. philanthropie mënul nekk dëgg, ndax bu fekkoon ne dëgg la duñ fi jëlee charité chrétienne. charité chrétienne ku ne daan na def. charité religieuse ku am dërëm da ngay joxe, ku am ñaar dërëm da ngay joxe, ku am junni da ngay joxe. waaye yenn nit ñi rek ngay dégg ñuy joxe, te c'est toujours à travers des fondations. amu ci kenn koy dégg ñu ne dafa génnee xaalis ci compte bancaire am joxe ko, déedéet. toujours tout passe par la fondation. Pourquoi le besoin de créer les fondations? Parce que fondation yi ci boppam ay deal la, ay exonération lañu, ay trian lañu, ay sàcc lañu, ay reykatu nit lañu, ay nit ñu bon lañu. léegi nag lii mooy li nga xam ne moo concerné li ñuy wax la chose publique. nga xam ne Afrique ñoom bi ñu fi ñëwee Nations Unies dafay am maanaam ay institutions yoo xam ne dafay dem ba dafay sonn. maanaam fi mu ne Nations Unies, Organisation des Nations Unies dafa sonn, Union européenne dafa sonn. maanaam ñoom boo xoolee sax ngay xam ni am na lu ñuy waajal bu yàgg, mooy Brexitu Angleterre bi. parce que ba Angleterre di bëgg a dugg ci Union européenne, Charles de Gaulle dafa bañ. parce que boobu Union européenne juróom benn état rek la woon, mais Charles de Gaulle naka jekk dafa bañoon. waaye gis nga ko, Angleterre dugg na ci Union européenne, génn ñaari weer musiba am, ñu ne léegi nag dañuy instaurer nouvel ordre mondial. parce que tout simplement institution yi buñ demee ba yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé woon, muy ONU, parce que Organisation des Nations Unies yooyu yëpp c'est des organisations franc-maçonniques. maanaam yëpp ci société secrète yi la ñuy dox. boo xoolee carte li waxoon naa ko au départ, l'humanisme est lié aux droits de l'homme. les droits de l'homme sont liés à la franc-maçonnerie. boo xoolee, boo demee Google, boo tapee nu mu tuddati, charte des droits de l'homme, bi génn nga xam ne moom ci la ñu bind tous les hommes naissent libres et égaux, liberté, fraternité, égalité. boobu boo ko xoolee di nga gis ci kaw pyramide bi am bët bi. ñoom nëbbuñu dara, mais ñun ñoo dul gis. mais dañuy créer nag léegi bu ñu demee ba yëf yi sonn, dañuy créer ay dañuy xam nañu léegi Nations Unies sonn na, xam nañ ne OMS sonn na, xam nañu ne Union européenne sonn na. léegi nag dañuy créer ay bloc yu bees. bloc yu bees yooyu ngay gis fi mu ne nii Amérique ak Canada ak Mexique ñu ngi ci négociation. Russie moom Vladimir Poutine mii ñu bari naw ko, defe ne jàmbaar la nangam de kii. Vlad li muy xeex mooy wàllu Russie na génn taxawee ne, parce que ay pôle yu bees la, mais ñoom duñu xam nan lay tëddee. Grande-Bretagne dañuy beru parce que ñoom foofu yahud yi dañ faa toogee noo xam ne xilaafa ga fa la ne. kon ñoom
du ñu nangu Grande-Bretagne ak la City nam fa nekk ak doole ji ma leen wax ne moom la am nekk ci ay kenn di ko nappaaje li lay won sax ne waxoon naa bu jëkk ne la liberté est consubstantielle à la monnaie mooy Union européenne bi ci Angleterre di dugg yóbbaalewul moneem duggaalewul moneem dafa garder xaalisam parce que xam nañu ne mooy seen liberté moo tax gisoo ba ñu bëggee génn dañoo génnaat ndànk te wàññiwu leen dara kon ñoom teeloon nañu xam ne Union européenne yëf la boo xam ne ci ay coono lay mujj ñun Afrique noire it dañuy créer bloc dégg nga Macky Sall dane système bii nga xam ne moo tax coronavirus bi dugg ci àddina bi mooy wone l'échec de ce qu'on appelle les États-nations maanaam Sénégal échec la Mali échec la Guinée échec la Mauritanie échec la moo tax mu ne nañu góorgóorlu nag nous ne ménagerons aucun effort quant à la réalisation de l'Union africaine ñoom loolu mooy seen digal ci nouvel ordre mondial bi mooy na président africain yi góorgóorlu waxtaan créer benn bloc boo xam ne on risque peut-être d'avoir une monnaie unique mais sunu njaam dañuy gën a nappaajawaat ci biir ak njaam loolu mooy wax ji nekkul ne lu garaaw la loo xam ne di kii déedéet lii c'est carrément géopolitique sur le nouvel ordre mondial. Europe gis nga réew mu ne daa daw làqatukat di sonn di ñafe yaak say doom pour mën a faj coronavirus bi mais malgré ça nee nañu c'est l'échec des États-nations te pourtant dinañu am lu leen bett parce que italiens yi bi ñu demee ba gis ne ñëpp dañ leen ne seetaan benn sentiment nationaliste juddu na fa ndax nit ñi dañoo xëy ñëpp wékk seeni drapeau di woy hymne nationalu Italie kon loola it mën naa jur fa leneen loo xam ne du bokk ci li ñu prévoir ndax ñii ay nit lañu du ñu yàlla. Israël moom ak Angleterre ñoom ñooy bokk ab taxawaay ñoom te Israël kat ñooy jiite yëf yi ñooy ponkal yi nag boo bëggee dégg-dégg parce que c'est les financiers du monde ñooñu moom kenn du leen dugal ci ay boloki yambar ak yooyu déedéet. pays arabe yi ba ci Maghrib bi maanaam ay gis nga révolution biñ ko waajalee maanaam ñoom dañoo teel a raxas président yi nga xam ne xamoon nañ ne peut-être dinañ fi ne dëgër bopp wala yàgg nañ fa ba soof nit ñi ñu jëlee fi Ben Ali jëlee fi Kadhafi jëlee fi Ikhwanul Muslimin nga xam ne Morsi moo ko jiite woon ñu rey ko léegi nag nga xam ne dëkk yooyu dañuy daal di def benn bloc ba ci Maroc ba ci Mauritanie parce que tubaab yi dofuñu de problème énergétique dafa am ci àddina bi pétrole bi bareetul ak yenn énergie donc Afrique nga xam ne am nañu naaj wu ne dàng at mi yépp ñoom foofu la ñu basé à partir de ces blocs là ñu créer nag situation boo xam ne naaj bi ñoom dañ ciy mën a ravitailler wu nu doy su ko defee ñun problème mu ndox la ñu am ak yenn yi nga xam ne dañ koy yittewoo dinañ ñu permettre ñu désaliniser sunu ndox dinañu ko permettre waaye lii mooy problème géopolitique bi nga xam ne moom la ñuy wax nouvel ordre mondial dañuy wut ay gétt rek yu ñu mën a takk loolu la ñuy wut rek bolog yi nag déjà moom daanaka xam nga Amérique moom laa njëkk a tudd ñoom yàgg nañoo lijjanti nu ñu lekkee Canada ñoom dafa mas a nekk seen yitte mais Amérique Canada Mexique moom bolog lay doon Amérique du Sud bolog lay doon léegi nag nu ñuy créer gouvernance mondiale ba créer nu mu tuddati créer capital créer un gouvernement mondial comme niñ defoon rek xam nga ils l'ont essayé avec le gouvernement européen fii président Europe amoon na ak yenn commission yeeg yooyu sauf que le danger de l'Union européenne mooy mbooleem ñi nga xam ne ñoo jiite Union européenne di jël dogal yi nga xam ne réew yi duñ ci man dara ñooñu c'était des fonctionnaires yoo xam ne ñoom ñépp Amérique lañ leen formé ci université américaine yi la ñu génnee kon ñun gouvernance mondiale ba ak tëralin baag bolog ya moom nu fas yéene caa doon ay xaraki nag rek waaye moom loolu duñ ca tekki dara
nouvel ordre mondial bi moom Macky Sall da koo wax rek waaye tous lañ ci dul doon sunu buumu njaam daggul te dara du ko gaaw a dagg loolu mooy li am lii nag waaw kon li ñuy wax dimension nit ki ci boppam benn paramètre rek ñoom lañ ciy xool mu am solo mooy li ñuy wax wërsëgam moom bu amee alal ma nga au sommet de l'échelle humaniste bu fekkee amul alal mi ngi au bas de l'échelle humaniste loolu mooy li ci ne donc ni ko Jacques Attali waxee woon rek le riche n'a pas à s'excuser de l'être. Il doit prendre plus de responsabilité dans la gestion du monde. waaw moom boo amee alal doo fi ne naan ma jéggal leen ma de maanaam li ma am alal nii dama cee sax am gàcce déedéet da ngay xam ni kilifa nga war a gën a yokk nag sa responsabilité ci àddina bi ni muy doxee nga war ko gën a jël nag waaw lii nag it mooy li fi xew peut-être ay chiffres la mais yu 2018 astaghfirullah mooy à ce jour il y a 26 milliardaires qui concentrent à eux seuls autant de richesses que la moitié de l'humanité maanaam ñaar fukki nit ak juróom benn li ñu am ci alal boo ko dajalee mooy alalu xaaju àddina bi 2173 milliardaires détiennent désormais plus d'argent que la fortune de 4,6 milliards de personnes maanaam 2173 personnes ñaari junniy nit ak téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ñoo ëpp xaalis boo dajalee seen xaalisu ñeenti milliards ci ay nit ak juróom benn téeméeri million boo leen dajalee loolu defe naa doy na waar ëpp na 60% de l'humanité encore ñu wax ne 1% de la population mondiale ñoo ëpp alal ci 30% yi nga xam ne ñoo ci des waaw les plus riches sont aussi moins imposés maanaam bu fay impôt jotee ñi ëpp alal ñoo gën a néew li ñuy fay waaw ils organisent tous les maux du monde guerre rébellion épidémie catastrophe écologique réchauffement climatique et font et défont les régimes politiques et s'enrichissent sur ces événements àddina bi moom ne tekk am jàmm loolu borom alal yi bëgguñu ko ndax arrangé wu leen bu guerre tàkkee ñu jaay ngànnaay bu guerre jeexee ñu faj defaraat dëkk ba maanaam dañuy mel ni ñuy tabax ay maçon yoo xam ne buñ la tabaxalee sa kër ba nga ne jag na ñu toj ko buñ ko tojee ba ngay yuuxu ñu lebal la xaalis tabaxalaat la kër gi kañ ngay génn ci toroxte gi du am mukk lii mooy ñoom ni ñuy doxalee ak ñun. Cette poignée d'hommes au sommet de ces pyramides peut avoir droit de vie et mort sur l'humanité et de juger de l'importance de la vie d'un tel ou d'un autre waaw léegi nag gis nga daggitu nit ñi fi ne ñoom gis nga ko xam nga bu 2173 personnes yoree alal joo xam ne moo ëpp 4 milliards 600 millions de personnes li ci gàttal mooy nouvel ordre mondial bi am na ci loo xam ne itam neexu la wax waaye dañ leen koy wax mooy ñun juróom-ñaari milliards lañu ci kaw suuf si waaye dañu wax ne fii ak 2030 danañ nekk juróom-ñeenti milliards yu teg ñenn ñi nag ne dañoo bari bi ñu bari nag daf cee bari ñoo xam ne maanaam seen dund amul solo xam nga ci biir traitement coronavirus bi fii France léegi dañuy permettre euthanasie ku ci nar a sonn yenn coono yi rek dañ lay pikiir nga daal di wuy ji sa borom léegi dañu wax ni boo xoolee Italie ak France ak Amérique fi mu ne nii retraité yi moom daanaka coronavirus bi mi ngi leen di jeexal parce que dañ jàpp ne boo liggéeyee ba am 60 ans nga retraité te tubaab yi dañoo mën a gudd fan nga dund ba 90 ans fanweeri at yoo xam ne dañ lay fay weer wu dee ngay lekk di naan di tëdd ñoom dañ jàpp ne ils sont encombrants improductifs
et comme nous sommes trop nombreux il faut s'en débarrasser. Bari nañ fi amuñu njariñ, gannaaw liggéey nañ ba retraité nan leen rey mu jeex. Afrique gis nga ko, kenn liggéey yor 2 fukki nit. kon day mel ni bàyyi fa kenn ka ak soxnaam rey ña ca des ñëpp seen xalaat lay bokk. maanaam ñii li ngeen jàpp mooy ñii am nañu xol wala dañuy xalaat yàlla wala yooyu, ñii ay taalubay iblis lañu. dañ jàpp ne ñun dañoo war a dee bàyyi leen ci suuf si féex noyyi waat, pollution bi wàññeeku, maanaam coow li wàññeeku, jàmm newaat fi ñu nekk fi daal. boo demee Amérique fekk fa 2 nit, boo demee Italie fekk fa 8 nit. yooyu lañ gëm. nga xam ne boo seetloo it ku ci am alal sax da ngay dem jënd benn île bu tranquille tëdd fa. waaw loolu mooy li ci ne. léegi nag sur le plan purement ésotérique, mooy nit ki ci boppam bu duggee ci société secrète yii lan la koy dikkal. mooy moom c'est une expression fondamentalement satanique. waaw mooy temple, loge, illuminati ak tur yi ngeen ciy dégg yépp. képp koo xam ne dugg nga ci, soo xamee yaa ngi jaamu iblis, soo xamul yaa ngi jaamu iblis. ñi xam nag moo tax ñu jàpp ne ñi xamul ay ijjoo lañu, ay dof lañu, ndax xamuñu ci liñ dugg. te d'ailleurs dañu wax ne dafa am ay super loge ba pare am ay loge yoo xam ne mooy loge ordinaire yi. ñi nga xam ne ñoo ëpp alal wala ñu ëpp ay poste te gën a sadik, ñooñu ñooy nekk ci super loge yi. benn italien bu ñuy wax Joe Magaldi moom moo bind ci super loge yi. moom moo waroon a remplacer Gustavo Raff nga xam ne kooku moo nekkoon chefu franc-maçon Italie yi de 1999 à 2014. Magaldi boobu nag moo bind benn livre bu tudd maçonnie. bi mu ko bindee itam ci kiiwu maçonnique yi la génn, ci librairie maçonnique yi ñoo ko édité. waaye xam nga rek léegi dafa rëcc. bi mu rëccee maanaam juróomi tom la waroon a doon wala juróom benn bee génn yaakaar naa, yi ci des nee nañu mëy. donc mu wax ne am na 36 super loge yu am ci àddina bi. bi njëkk am mi ngi njëkk am 1917, mi ngi tudd Joseph Maistre. Lénine moo ko tabax. bi Lénine moomu itam mooy ci rénové, maanaam moo defaraat Grand Orient de France, moo leen jàppale bañ defaraat ko. Lénine mu am beneen boo xam ne Dering la tudd. Dering fa la Angela Merkel bëggoon a bokk. bi mu fi bëggee bokk sax ñoom dañ ko ne yow mënoo dugg. ki ci des nga xam ne dugg na fa te Angela Merkel mooy kilifaam kat ci gouvernement, mooy ministre de l'économie bu Allemagne. xawma Schäuble xawma, di ngeen xam tur bi daal, bu ngeen ko tapé ci internet di ngeen ko gis. mooy actuel ministre de l'économie bu Allemagne, mi ngi ci Dering. Silvio Berlusconi bëggoon na dugg ci super loge, ñu dàq ko ne ko yow kiiwoo bokkoo. George Bush père dàqoon nañ ko ci super loge, moom it mu créé super loge. George Bush père jabaram doomu Aleister Crowley la. Aleister Crowley moom moo créé temple de Satan bu Amérique. maanaam moom moo dem rek utal fa seytaane ab barabu jaamukaay. moom daanaka turam rek boo duggoon ci internet bi boo ko xoolee da ngay jommi ci yàlla. Aleister Crowley moom digganteem ak jabari George Bush père dañ ko nëbb, waaye mooy baayam. dégg nga loolu livre américain bi bu italien bi wax na ci. am na beneen super loge bu ñuy wax Christopher Columbus. am na beneen bu ñuy wax Simon Bolivar, tuddoon naa ko fii ci idée révolutionnaire yooyu, ak Golden ak Orazia
ak Arzena Phoenix boobu ci la Mahatma Gandhi bokk. xam nga Mahatma Gandhi Angleterre lañ ko formé moom it franc-maçon la. am na Thomas Paine boobu Ho Chi Minh ci la bokk. ak bi nga xam ne moom la ñu mujj créé mooy super loge bi ñuy wax MATT boobu 2008 lañ ko formé. ñoom it ñoom ñoo formé Abu Bakr al-Baghdadi mi nga xam ne Guantanamo lañ ko formé ba moom xam nga dafa am loo xam ne bu ko jullit ñi déggee sax war na leen a saf xorom. Abu Bakr al-Baghdadi nekk ab terroriste dugg Irak toj ko léegi daal di ne moom léegi mooy xalifa yàlla ci kaw suuf na jullit ñëpp ñëw jébbalu ci moom. yooyu dafa saf xorom trop te yomb. mooy kan? c'est juste un franc-maçon, rien de plus. léegi nag italien bi dafa wax ne maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk au sommet moom nga xam ne Rothschild yi sax la tudd dafa wax ne ñoom ñi ngi jëlee ndigal directement ci Iblis. dañ koy gis ñoom dañuy am ay apparition satanique. ñooñu nag buñ ko amee gisoo maanaam Lénine fiñ ko suul Lénine fiñ ko suul dañ koo tabax mu mel ni temple Lucifer bi amoon Pergame. xam nga Pergame mi ngi fii ci Turquie. temple Lucifer ba modèle biñ ko tabaxee modèle boobu moom lañu tabaxee bàmmeelu Lénine. Pergame la nekk. loolu yëpp nag yëpp tu peux voir sur internet. ba maanaam fi mu ne temple Lucifer boobu sax maanaam gàngonaayu Iblis fi mu ne ñu ngi koy defaraat fii ci Allemagne 2023 lay pare. waaw léegi nag Karl Marx tamit moom ci la bokk. moom mi ngi doon jaamu benn seytaane bu jigéen déesse bu ñuy wax Shilo mooy yaayu homosexuel yi. insha allahu rabbi bu subaa dinañ leen wax kan mooy Shilo daal mooy yaayu góor jigéen yi. moom la Brad Pitt tuddee doomam bu jigéen. boo demee internet boo tapee Shilo rek doomu Brad Pitt lañ lay won. waaye nag ñoom seen doon góor jigéen ak jëflante gi ñuy jëflante en loge ci wàllu ngóor jigéen ak di ko bëgg a légaliser itam fu wóor lañ ko teg ci seen xeetu xam-xam yooyu ak seen mbon gi. waaye yaakaar naa ne waxtu wiñ daan may sunu bopp ci tëralin bi daa mel ni mat na. su ko defee ñu bàyyi ba suba insha allahu rabbi ñu ñëw ci mbiru Shilo. bu leen jàpp mukk ne gars yi dañoo bëgg ñu légaliser affaire homosexualité rek pour bu góor jàppee góor mën koo tëddee. ñoom ñi ngi tëddante ci seen biir di légalisation ou pas ñi ngi defante li ñuy defante. kon lu ci légalisation di wuti mooy wax ji lan moo tax ñu bëgg koo légaliser. gannaaw góor bu soxlaa góor bu ñu demee ci seen barab def la leen neex waaw lu tax ñu bëgg koo légaliser. waaw loolu mooy wax ji. waaw loolu de dinaa ko suba damay dagg waxtaan bi suba ndax suba damaa bëgg a def waxtaan boo xam ne dama koy jagleel sama baay yu baax muy Serigne Gora Tine ak Serigne Béthio Thioune ci 17 avril bi ci Serigne Saliou laa koy def bu soobee yàlla. ñu xaw a noyyiwaat tuuti rek door a dellusiwaat ci mbir yi nga xam ne ci lañu nekk. di leen balu àq bu baax. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.